Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. waaw donc lu nekkoon suñuy tànk mooy ñëw comme nu ma koy defee at bu jot ñëw xool si liñ ma jox si kayit yi ndax mbéngoo na li nekk ci terrain bi loolu nag mun naa wax ne tey jii sant naa yàlla bu baax ndaxte li ma gis dëgg-dëgg méngoo na parce que engagement yi ñu jëloon pour sécuriser alimentation Touba def nañ ko ndaxte léegi am nañ fukki yoon ak ñett yoo xam ne courant bi mun na fa jaar pour yegg si biir Touba ça veut dire que am nañ ay possibilités yoo xam ne bu paan amee fii ñu mun a jaar feneen rien que pour pèlerins yu nga xam ne ñu ngi ñëw si màggal bi mun a am courant bu doy ndaxte xam nañ ne courant moom mënul ñàkk si événement yu toll nii et également donc 40 postes mettre nañ ko en service ren bu ñu xoolee si ñeenti at yi def nañ junni ak juróom-ñaar fukk ak juróomi postes yoo xam ne rien que pour alimenter Touba la moo tax malgré loolu nag gis nañ ne am na ay extension yu des yoo xam ne amaguñ courant mais loolu bu soobee yàlla dinañ si taxaw ba après màggal bi liggéey bi continuer ndaxte Senelec moom du taxaw toujours mais lu gënoon am importance mooy fii nga xam ne ak ñii nga xam ne jotoon nañ am courant bu nekk qualité te maire bi wax na ko ren ñu fexe ba ñooñu seen qualité courant du yàq loolu moo tax liggéey bu ñu def yëpp ñu def ko donc liggéey bi toll na presque si 4 milliards yoo xam ne def nañ ko ren pour sécuriser alimentation courant bi donc loolu moo taxoon ñu ñëw ma xool mais li ma gis dëgg-dëgg dal na sama xel moo tax ma wax sëriñ bi mu ñaanal ñu ndax bu ñu am yenn accident yi nga xam ne dañuy jaaxal dama siy profité aussi di lancer un appel parce que si màggalu daaw bi gis nañ benn phénomène boo xam ne amul woon maanaam léegi nit ñi dañuy def ay tentes climatisées di ko def si mbedd yi gis nañ ñoo xam ne sax dañuy indi ay four électrique pour toggee ko loolu nag lu ñu leen di ñaan Senelec amul problème pour jox leen courant mais suñ ko naree def nañ teel a dem yëglu si Senelec su ko defee Senelec dina la wàcceel branchement provisoire boo xam ne dina attan appareil yooyu nga bëgg a utiliser mais boo bëggee def tente climatisée wala four électrique en plus lu nekk ci kër gi te yëgaloo Senelec xëj na sa courant mun na bañ a am doole wala mun nga surcharger poste bi nga xam ne ñun yëguñu loolu ba mun na indi des fois yenn jéey yi moo tax ñu may rassurer ñuy ñëw màggal si yëpp ne Senelec amul problème courant waaye nag wàllu courant dafa laaj dimensionnement maanaam fu muy jaar ak lu muy attan dañ koy xayma buñ ko xaymaa nag ba xam ko ñu def si bu si war léegi boobaa du am problème moo tax ñi nga xam ne ñëpp dañu prévoir ay tentes climatisées wala dañu bëgg a indi ay four électrique ñu ñëw au niveau de Senelec ñu présenté wu def demande bi bu ko defee ñu indil leen branchement boo xam ne dinañ mun a utiliser seen appareil yooyu nuñ ko soxlaa ñun aussi duñu am yenn accident yoo xam ne comme daaw constaté woon nañ. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.